xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Bouba Ndour di ak personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue national bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Bouba Ndour ne waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi dañoo gëmloon sénégalais yi que ne parti politique yu yàgg yu fi nekkoon waa système bi lañ ñooñee ñoom ñoo daal di yàq réewu Sénégal te ñoom kese mun nañoo defar réewu Sénégal sans sax ñu daal di soxla parti politique yooyee. waaye nag ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ ñëwee ci boppu réew mi ba daal di jànkonteeg réalité pouvoir bi ne ñooñee seen wàllu bopp ñoom ñoo ubbiwaat seeni loxo di amal cross-pied di ooluwaat waa opposition bi ngir ñooñee ñëw daal di leen di jàppale. te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ñëpp ñu ñëwoon daal di teewee dialogue national bi ñoom ak waa parti bi di Pastef ñoom ñoo bokk ay position politique. ne waa opposition bu teewee dialogue national bi moom mooy opposition bu musta opposé wu ne ñooñee ñoom ñoo daal di teewee dialogue national bi ne opposition bi nga xam ne moom mooy opposé wu depuis ba parti bi di Pastef nekk au pouvoir ne ñooñee ñoom ñoo doon amal contre dialogue bi. donc ne dialogue national bi ay parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk benn optique ñoom ñoo ko daal di amal ci réewu Sénégal. donc ne dialogue national bi mënoon nañ ko bañ a amal sax ci réewu Sénégal ndax ne amul benn utilité du jëm ci askan wi waaye tamit du jëm sax ci politiciens yi ñoom si seen wàllu bopp. donc ne dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mii di Sénégal mënoon na ko rek bañ a daal di oote ndax ne li ni mel du jëriñ dara réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Bouba Ndour daal di yëkkati daal di koy jëmale ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.